ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Xoolal damaa bëgg bàyyi di focc bongo lii mooy sa aar bu ko fowee damaa bëgg nga jàppal ma gaamu bongo kase bul wax bul def dara bongo kase bongo gaam. léegi yow looy def. damay déglu ba xam ne aay nga wala aayoo. suñu dem mais yow rek laa déglu. gis nga bongo. dara des nga de. mbir boo ci nekkee te bëgg ko da nga koy jàng. bongo yi ak sabar yi ñoo yam. métier la. kon boo ci nekkee jàng sabar ñu amee galañ am darañ ko war a fooree. bongo yi noonu la amee lekkitam am palaatam am comment dirais-je. laam am kacar. yaa ngi dégg kon xamal fi ngay teg bongo bi. di jàpp gaam bu yéeg xam gaam bu wàcc xam fi ngay tegee gaam xam fi ngay tegee gaam mais nekkul da ngay ñëw di bongo kenn porte bàyyi leen loolu bu fekkee da ngaa bëgg bongo da nga dem ci bongo man da nga la bongo ba nga mën ko après nga bongo jàppatal ma xool li nga def noonu loolu convaincre ma na foor su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la way ko kon da nga waroon wàcc da nga ba ma ne laay lay la da nga waroon wàcc dama bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la fekke leen lii way ko booy way ko fekke leen lii way ko booy way ko même bienvenue ça va bien oui ça va bien ça va bien ça va alhamdulilah ça va dama laa soxla woon ah bon Axel sa doon ñu taxaw secret mais defal nii nen nii noo def may jéggalu de ci déplacement pas de souci jugloo bi ma la jóg non pas de souci yaa ci jàmm si cantine bi laa soxla woon cantine bi bu verte bi waaw bii la yow lay liggéey damay pose ongle cils make-up lépp laay def borom daa demoon Mali pourtant moom loolu lay def ay cils ay ongle la fi def da koo tëj ni dem Mali war faa def 4 ans doog a ñëw moo dem bu dëj cantine bi nii amoo sens loolu lañ ma wax dañ na ma ki fi nekkoon nekkatu fi daa dem Mali day ñëwaat de caabi gi daxaa yóbbaale fi cantine fi ne nii caabi daxaa yóbbaale Mali fi ne nii cantine gi ba pare yow nee nga sax sa cantine day taa moo da nga bëgg faa jóge fii moo nga ëpp ndox fi ne nii boo jooyoon yenn jooy nii fii taa waaye fii placé wu na xam nga fii nii allée bi dafa placé wu ndax yoon la ñëpp fii jaar fii bu ma ko amee kooku balaa 4 ans ma amaat feneen dem feneen fii moom joxewu ko de maanaam nekkul day dem 4 ans déggoo ma de Mali moom nee na daa yóbbaale caa dem Mali bàyyi fi ay bagage am bu ñëwaatee day continuer cantine nga bëgg xaaral jibi sogg defe naa am na cantine bu am côté arrêt Manick naa la ko laajal bàyyi fi sa numéro téléphone tonton cantine bi joxewut yaay joxe cantine bi wala joxe woo ko maa koy joxe yow yaa koy jox waaw borom dafa ne Mali
xaaral ma dugg ci kër gi ndax yow fii que ni bëggoo maa jox place bi bu ma duggee man dinaa am ay renseignements yu. yow boo duggee ci kër gi ñu rey looy wax boo duggee ci kër gi ñu rey looy wax fii ko xam kër gi xanaa xam nga déggoo rumeur yow dara dalu la benn rumeur dalu la ci waa kër gi. waaw nag papa lan la lu xew. dara xewul jàmm ci bëggal la jàmm rek doom. dama la gis ta nga jongo ma mel na nga war a mel ma xam ne yow bientôt zéro belle famille ma bëggal la famille bu baax fii bu fi dugg soo bañee nag samay wax bu koo teg duggal. papa nag cantine bii nag tubaarikàlla dama kaa bëgg. waaye borom du koy doo dafa dem Mali. waaw dafa dem Mali am na comme que tay leen nag bàyyi man ma dugg man lijjanti sama bopp gënu. boo fi duggee lu la ci fekk yow la. waaw may kii dugg. waaw demal. Sénégal xamuñu ko bëgg a liggéey kuy xool la ñuy wër. kër ga yàlla na nga dugg yow yàlla na nga dugg ñoom mis bi la yow. te da nga am fit da ngaa ñeme. Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax. ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am. ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge. Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando cantine numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23. Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. yàlla na nga dugg ñu ni la cantine bii yàlla na nga dugg am ak ñoom problème boo xam doo ko nettali sa àdduna yàlla na nga dugg fekk fa ñoo xamante ne si nii yàlla na nga dugg am ay problème àdduna yu dul jeex sa ay tolof ay jafe-jafe ay métti yow. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def ça va yaa ngi si jàmm. ça va. maa ngi sant. Almadi la ñu jógee dañoo ñëw fii pour xool sa yére yi. ah jàll leen ci biir jàll leen yéen a ngi si jàmm. ay doxee ngeen naaj de. xale yi xaaral ma gën a leen ndox fi nga jógee daa sori ma yow samay nit dama nit fi nga jógee daa sori dégg nga mbay ba ngoo xoolal ma ñëw. ren de. ñoo ngi fi. nga si jàmm. ñoo ngi si jàmm baax. xanaa yéen du ngeen faral di am faru bongo ma. yow mii nekk nga de damaa bëgg nga régler la yaa ngi may dégg nii rek ngeen def ñëw place jàmbur bi doxaan. baal leen ma. amul benn xalaat. man nag ñàkk naa fay rek. maa jaay kenn raw. kontaan naa récupéré ma sama alal waaye kontaan naa may naa leen riir fii dañ fi sëy loolu laa si jublu woon ju ko taxaw ñi waxuñ alal bi ju ko taxaw ju ko taxaw ju ko taxaw ju ko taxaw. man yoruma dërëm. dama lay xool may bo ngoo bàyyi naa yooyu. kër mi dama lay xool. bàyyi naa yooyu nag man bàyyi naa yooyu. man maa la doon ranger sa yére yi gisoo sa yére yi ni mu. ko jëlee 100 francs 100 francs yi samay 100 francs la am. samay jaay. kër mi bo ngoo man fi maa fi nelaw di wata ay capital xoolal ci boo ko yoree capital yàq ko dugal ñu. sama xaalis waay bu ma sonn. ki dugal fi génn wala génn. gisaguma ko. su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def. yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf. bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf. yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf. laay lay la jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba